ma jël la kaay ma jël la yow yaa mën a décortiquer xuloo bi man góor laa damay bëri kersa daal waaye daal yàqante bi doy na waa trop. man damay wàcc Soko yaa ngi far de dégg naa am nañu ci doon tagatu waxuma de yaa ngi far wuyu ma déedéet sa yoon ne wuyu ma bul far nag instant bi may farma fet de gañe na Allemagne France doogati na Allemagne ndamu France doogati nañu Allemagne yaa ngi far yaa ngi sox France doogati na Allemagne bu fi kenn loo dégg foofu bu France duma na Allemagne waxuma lool de tu xoolal 3 heures de temps Allemagne taal na ñaari yoon may besti nag wuyu ma waay wuyu ma besti fay benn yoon la taal ba mu fayee taalaatul sa yaay nag taal na ñaari yoon waaye defal ndànk nga def lesbienne nag kan moo ko doon ci réew mi mais nit ki non kaay ma wax la nit ki non wuyu ma nit ki munoo ko xas ne ko lesbienne ba pare ne ko sa jëkkër moo la woo waaw surtout loolu nag man dama ne gis nga ñoom ñaar xam nga ku leen jaxase xëy na parce que kee nee na xale Rots da daan dem ci jëkkëram di ko wax kii tam nee na ko loor sama jëkkër mu ñëw wax ma yaa ngi dégg problème bi mi ngi noonu nag ma en tout cas daal France daal amati nañu ndam man nag li ma gis joor xuloo bi fi mu toll nii tubaarkàlla macha allah yal na seytaane xeeb dolli déet waay yàlla waaye xuloo ba lay neex ñëy xuloo xamante waa xanaa xamuloo joor moo tax nag ay xarit waruñoo xuloo waruñoo xuloo de France gagné na en tout cas daal mani France gagné na defal nànk rek yow bul far non man faruma léegi man su ma neexee man la Allemagne gagné na waaw yow moom da ngaa far mais ñëpp xam nañ non faruma xam nga yow lan nga war a wax faruma joor wuy ma waxal tata Rox na démonter sa peewam bi te xam ne nawel jeex na déet waaye déet bul faral yow bul faral non man damay ruube rek man faruma kenn maanaam yow xuloo man muy ñi naan ay joor mënoo supporter yéen man joor seen xuloo bi amaluma saa sax yow guerre nga guerre bu nekk guerre jaaxalu la maîtriser nga guerre xam nga lu gën a metti ci xeexu TikTok ngay xeex ak ku la xam ngay xuloo ak ku la xam mais c'est que guerre bi nag du neex parce que guerre moom balaa muy neex yéen ñëpp ngeen génn ci ngeen bàyyi ñaari kaay ay jigéen man dugguma ci de voilà bu ci benn góor dugg non voilà bu ci benn góor dugg dama ni joor geeru ñaari boroom data lu ca boroom dambal di merci beaucoup lu ca boroom dambal di wut bu fi génn nit ci ñëpp génn ngeen bàyyi leen ay jigéen non kaay ma wax la man dama xam li ci xeex cooki joor man ak yow cooki nañu 3 ans booba sa doom ju ndaw ji kii nee na joor daanaka boobu da doon doog a fet nee na joor yow am nga lu da doy sëkk billaahi sama sëy bii da doy bàyyi ma ñii joor ay seytaane lañu dama ni la joor daan naa toog man di naan kafe ci baar bi sama loos bi di waaj a dam ndax gestu gu metti na ci génn yoonam nekk xoolal ndax gestu gu metti billaahi ndax fu ma toog maa ngi naan nii ndax xam na ne ki ngay xeexal fit bi mu am kenn amu ko ba ki Seydina Muhammad léegi ndax xam na ne ki ngay xeexal fit bi mu am kenn amu ko nit ñee fi nekk di wax rek waaye xam nga ne sa jigéen gaynde la joor jël naa avion dem ba Kuruñaa ñetti bandi koj ma keroog bu woon teg ma dem waar non sama àddina yàqu maree ma ni dagat ci diggante bi attaqué bandi yi te booba jamono bandi yi lenn rek lañ bëggoon ci man yàq sa kanam nee nañ ma non ñoom kay dañoo teg condition bàyyi joor jéey mani leen du ma ko bàyyi mooy caga bari réet benn bandi bi ne boo ko waxatee rek ñu déegal sax ma ni joor fu mu jëlee ñii te ñooñu kenn ki nee na def na prison 5 ans. waaw si dëgg la. keneen ki nee na def na 3 ans. dëgg la gën a tuuti li mu tëdd ci pen tëdd na 2 ans. xaw ma loolu. nagam sama géer ak Soko moo jeex kon ñëpp dinañ bàyyi géer. keroog dama ne la sama jigéen ju baax ji maa ngi koy nuyu bu baax. borom Kourouña Marème War.
ndeysaan jigéen ju man góor keroog moo dox sama diggante bandi yooyu nga ma yabaloon ca Kuruña ak ma taxaw ca gannaaw di ko dóoral ay ayatul kursi yu naan kan allahu laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum muy dóoral teg bandi di leen dóor ci leen ci oto yi ak ba nga ànd ak papa na Italie di xeex ak man leen damay ñëw nga ne ko defal sa course te bul génn ndax jóor bu dee day ñëw stress la est-ce que comprendre nga léegi tey mama Bessi dafa ñëw ci TikTok bi ndeysaan mais comprendre game bi naka la non Bessi moom non man moom si j'étais à leur place kaay ma wax la benn affaire man bu ma doon si j'étais à leur place man bu ma doon may sa yaay du ma attaqué Bessi xam nga lu tax du ma ko attaqué parce que tey moom front yi mu tijji ci décembre année bi fin d'année gi moo bëri yow mënoo tijji kii tijji kële tijji kee tijji Omzo ñëw ci may Bessi moom mënoo doon xuloo ñëpp ba mu des mais Omzo nag gis nga Omzo nag danga ma ciy may tuuti gis nga Omzo gis nga Omzo non non ñoom ay Omzo yaay moom mais na bàyyi may Bessi parce que bu dul dara sax may Bessi am na fu mu jaar ak moom te wax na lu rafet ci yaayam xam nga nit da nga am looy rus waaw àddina nit doon na ñëpp ngay jam daa am loo xam ne da nga naan mën naa ko mais du ma ko def ngir dara yaa ngi dégg yow yaa ngi nii loo ma mën a def ci àddina keroog ba ma la passé say jarbaat da nga coupé sa téléphone ne sa ngor mayu la nga xool samay doom kon yow am na foo voilà mi ngi noonu moo tax mais nag man ak ñoom bokkuñu de bàyyi xel ñii amuñu xol TikTok bi ay blende ñoo fi ne ñoo xamante ni dañoo tur kaay ma wax la benn secret ku blende dëgg da ngay marché yow kese di xeex yow kese doo am tim kenn du la faral ku mel ni joor kooku mooy ku blende luñ la indil nga affronté ko non non yow joor doo xeexu TikTok oh yow xeexu mbedd ngay xeex parce que li tax man la doo xeexu TikTok yow xeex dala jaral nga wax sa ex jëkkër bi na jënd paaka mu ñëw jam si ma te yow bu dee nopp nga sa jëkkër bëgg sa jëkkër may ma rek non may ma booy wax may wax du leer bu dee bëggoon nga sa jëkkër noboon nga ko muy Pape Matar mu jënd paaka bu bees jugee ba Italie ñëw France gunge si la Espagne pour mu jam ma ko te man su ma ko jamee yow dëkk bi foo toog am na caméra du si sax am na caméra fan la may kojee foo xamante ni man ak moom rek ak yàlla yorent bi du fa teew yàlla du fa teew te bëtu tubaab yi tamit du fa teew mënul ne station yi dafa am caméra bus yi am caméra tey jii nii ba nga ñëwee def vidéo ñëw place à Catalunya maanaam ñii xeexuñu ñii seen kër la ñuy toog xoolal di waxante ay bal ñun xeex dañ ci daan investir l'argent génnee xaalis bi tal di xuloo ñun xuloo nañu xuloo bu ne ci jom ak fulla mais moom na génn na front bi parce que bu dul dara na xool yaayam diggantewu xale bi ak yaayam ak magam ak ñeneen ñi moom na xuloog ñoom mais pas bi mais déggoo ma de xam nga lu dal May Bessi tey xam nga yaa ngi dugg yow di far ci May Bessi man su ma neexoon ma far ci ma ci Mama Bessi xaw ma ko duma wax ak moom yaa ngi dégg te xanaa xamuloo May Bessi maanaam Mama Roxu yow da nga koy gaaruwaale des fois waaye Mama Roxu man la ciy seet nga ne kan da koy gaaruwaale yow da ngay gaaruwaale Mama Roxu man kaay ma yow nag man ba di ko waxal lu ñaaw door may ma yow ba da ngaa war a bàyyi loolu nag may ma yow la waxu la bàyyi jàmbur wuyu ma yow may ma yow barki démb la ma tudd fi xaw ma lu ma waxal ba ñu wax ma ko man ne sama yoon nekk man nag ma xamee gaaruwaale man dama am ku man nayu faale man ci TikTok man non xam nga maanaam yow bul jàpp ni maanaam Roxu ragalu la Roxu tiitu la maanaam Roxu dafa xam ni yow sama doomu nday nga waaye yow vaata feer nga naan ma sama doomu nday yow ak su ngeen langal ma fi nga naan sama doomu nday wala nag ko waaw mais ginnaaw ay jàmm nag voilà léegi dama laa de yow langal nga ma Roxu saa bu la bëggee rëkkal man maay téye loxom nekk doo fi rëkkal xoolal soko barki Seydina Mouhamed na neex bii du yooyu déggoo ma de. non defal naa ko xuloo bi. kay déglu ma non dañ koy organiser joor non joor man dama jël fa déglu du demee noonu non lii du yooyu wuy ma lii du sa combat joor fii ma dëkk nii du sa combat dëkk xam ne dafa sori lu leer laa la wax ni midi voilà te man xam nga man sama guerre man dañuy joxante rendez-vous ay TikTok dootuma toog di saagante ay ñëpp sa dëgg sa duma ko defal benn doomu aadama nga ne yow yaa tax yow man ba
may rek dëgg Roxu gis nga maanaam Roxu ragalu la barki Seydina Mohamed. waa léegi yow kan moo ragal Roxu. Roxu faalewu la tiitu la yow kan moo faale Roxu. ah dama xam léegi boo gisee Roxu ngay wax ci moom mu lay bàyyi ci biir nga foog ni yow dala ragalu la xoolal ragalu la virgule dama bëgg mu leer rek yow xam nga yow Soko yow moom yow Soko maa ci Seydina Muhammad yow Soko jaxasekat nga li ngay wax ni yëpp ci ginnaaw Roxu koy wax waaye ñeme woo ko wax ci kanamam nga ne ñeme ma wax lan ci kanamu Roxu kon boo wàccee live-al ko non man duma taal live xam nga lu tax parce que yow yaa wax si la sa live la nee naa la man maa la ñaanal njëkk liberté provisoire pour Roxu bañ la laal bul ma saagaloo waaye Soko bul ma saagaloo ngir yàlla Roxu daa bëri doole de waaye yow man damaa faale Roxu nga naan ma ay Roxu yow ku dul waa léegi defal naa léegi da ngay bàyyi sax man dama laa faale yow mii bay faale man mii yow dama laa faale yow man non faale wu xoolal joor defal naa ko defal naa ko bul ëppal non yow mii laay wax bul ëppal yow nga ne ay Roxu man damaa faale Roxu yow waa léegi déglu ma xuloo du demee noonu Roxu dafa engagé xuloo xam nga yow non yow xuloo dox kay xuloo déglu ma fii xuloo du nii yow mënoo xuloo kii xuloo kee xuloo kële yow loolu moo daan sonal ci say xuloo léegi yow déjà non da ngay déglu xuloo kii xul du ma la déglu parce que waaye may ma nuyoog Sarata xaaral balaa ngay nuyoo damay wàcc du ma la déglu parce que nee nga yow su wàllu non di ma déglu di nga toog xaar ma nag non mën a koo wàcc pinge leen ko bu mu wàcc de téye leen ko bu mu wàcc ma fi téye damay dem xaar ajaratu góor géey bu jongo ba damay nuyoo sama doom Sarata ziar naa la mais waaye yow ajaratu góor géey boo duggee ci joor boo duggee ci sama yaay Roxu mu tas sa sëy kan mooy tas sama sëy dalay tooñ rek boo duggee ci Roxu mu tas sa sëy man maa la ko wax dalay tooñ oui Soko boo duggee ci Rokhaya Fall sa sëy tas bii du yooyu de bii du yooyu de da nga war a ni cell da nga dem sëy oui ma da ngaa xam ne sama jëkkër may te rek TikTok day tas sa sëy xam yow dimba rek laa wax ak yow téléphone non Soko yow mi yaa ma bëggul de day tas sa sëy de yow yaa bon Soko xanaa xamuloo sëyu maman Bessi sëyam dafa def nii actuellement nii day balancé bii du yooyu jëkkër ji ma am jëkkër ji xolal min def ci àddina Sénégal kenn mënu ko waxal lu comme ñeneen ñi amul jigéen bu ko mën a génneel lu ñàkk fayda fii amul sama loxo gis nga mafia Roxu moo bëri doole dafa très attention ci loolu mu naan Roxu dama foog ne jëkkër ji ma am du pamataan du kii que ce soit kaña gu jug dem bind ko am na ku ko bind barki démba fàtte na TikTok nañu cadré débat bi ñu daral soxna Sarata oui ma waa Sarata géré man damay dem defari sama doomi ñu réer man damay sëy waaw d'accord man damay sëy maa ngi sëy waaw demal nga sëy ta nga bàyyi coow léegi wax ajaratu góor géey bu jongo ma bi tubaarikàlla masha Allah nuyu naa la dina wax ba sëy ñëwal Sarata sama papa gi Soko maa ngi lay nuyu ñu ngi lay doon ziar maa ngi lay nuyu di nuyu sénégalais yépp kontaan naa ci yow de di tàmbalee samay kàddu nag ki ubbi la fal nday Adamo doomu toj yottu ndayam bi doomu saram ndayam bi dëmm bi nooxoo di góor jigéen bi ancien góor jigéen bi dinaa toj sa cottu nday yow Adamo may ma tuuti doom bëgguma nii ñëwal du nii bii du yooyu yow war nga mën sa baay ñaata at maag yow defal nànk rek dama kontaan ci ni nga tojee lëfal ndayu Adamo boos day néegri waaw te loolu c'est à saluer yaa ngi dégg maan fierté bu rëy parce que Adamo dala bëggoon dugal ci xolal tuuma gu rëy dafa doon gëmloo sénégalais ni yow dalaa boole ak xaw ma nan laam